ndax nday ami ànd sama bàjjen moom laa doon ñaanal Aram Samb Diagne. yàlla ko yàlla yërëm suuf sedd kuy ci kawam. amiin ndax nag dafa yër ay doomam yar leen ci respect. moo tax tey jóge na fi. mais ay doomam ci respect rek la ñuy dox. loolee aussi dafay am solo day ami Italie. ay sëram ñoom ñi ngi Amérique ñii ngi feneen. ñoom ñëpp ñu ngi ci diaspora. mais respect lañu nekkee. ndax dama naan ay nit nañu ànd ci respect. ànd ci ngor day tax ànd bi day yàgg. te nday ami itam nag jugul ci loolu. kon yàlla yàlla fay ko. amiin amiin noonu rek la ñuy daal di jàllee ku mel ni. xam naa ma ñëw jox après Mamadou Pène parce que temps bi mu ngi xoj. respect. suñu ko waxee loolu moo dal tey jii leader yu bari yoo xam nekk nañ Kër Massar. saa su nekk nag dinañ ci jukki kenn. ndax mënuñu jukki ñëpp. mais ku mel ni Ablaye Sow. même li mu doon def social bi mu doon def ci respect la ko def. dëgg la. laay buy def day def ci respect te dafa nekk koo xamante ni dafa franc. dafa franc. danaan la bëgguma nit ñëw wax ci nit. te ku wax ci nit bu toogee danaa ne la diw li nee na ma nangam est-ce que loolu moo nekk ci yow. loolu moom ci respect la nekkee. Ndiogou Sow mi nga xamante ni mooy frère am bëgg lu dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci respect lay dox. kon ñooñu seeni waajur yar nañ leen ci respect. kon Mamadou Pène ma bàyyi la nga tàggatoo waale. ndeysaan. waaw Aram li nga wax ci Ablaye Sow dëgg la. waaw. Sow pour la jëre ngay du borom Sow li nga wax ci moom dëgg la. ndeysaan ñun ñëpp xam nañu Ablaye Sow na mu mel. waaye Ablaye Sow dañu koy yar ci respect. respect. dinaa la limal nag ña ñuy yar ci respect ba Sénégal gépp di leen wax léegi. ndeysaan. première. sama doom. kan la. jee astu sare. ndeysaan. dañu koy yar ci respect. seen. dañu koy yar ci respect. ndeysaan. déglu baax li ma la wax. da déglu baax li ma la wax de. maa ngi lay bàyyi ili. yal na ko yàlla may wér ak wérle. dañu koy yar ci respect. dégg nga imaam Lo. mi ngi moom itam ay daara la yor. comme ni jee asu sara di jënd ay terrain di ko tabax daara jee xam nga lan lay def. jënd terrain tabax ko daara. xale yi fay jàng yépp fa la ñuy lekk fa la ñuy naane mën nga ko jëkkee Kaolack mu ngi si Sénégal Dakar di def ay daara yoo xam ne ñu fay jàng fa la ñuy lekk yëree sax dafa leen koy jëndal. imaam Lo la même chose noonu la mel seen nag moom bañ na ko ba moom xàmmewul taalibe ba ko dul taalibe doomu aadama yi dafay luyee nit si kër bu feet jotee tabaski jot wala kii bu tabaski jotee xam nga ni seen di def képp ku fa nekk ci te di jënd xaram tabaski dafa lay wax ne la weer woowu bu ko fay. est-ce que ndeysaan bul ko fay. loolu moom ñooñu laa lay siital. dégg nga Souleymane Samba bi nga xam ne moo yore école la planète. moom itam noonu la comme li ma ñi ma lay limal noonu lay def. Souleymane Diallo tukulóor la xale la mais ma nga si asalem. yére yu rafet lay jox doomu aadama yi ñu ñaw di sol. déglu ma baax parce que pare gu ma de. Bassirou Ka bu Tivaouane Peulh. la même chose moom itam noonu la gis nga ñooñu dañuy juddu ci respect yaru ci respect ndax dañu ko xool seen i ndey ak seen i baay ba ñoom mi respect moo ne seen say paan aussi dafa bari. waaw ñooñu itam war nañoo ñëw dugal seen loxo ci télé bi ndax bu ko defee ñuy mën di dem di ñëwaat. mbooloom ku ma la tudd nii xam na lan mooy Somo TV. te su sare xam na luy Somo TV. seen xam na luy Somo TV te seen si nun artistes yi. wallaay dëgg la lëg jëkke amul benn artiste bu sën di dawal otoom rombal te du gaare wàcc jox la kayit yu mag te du joxe kayit lu ndaw de sën du joxe kayit lu ndaw de yaa su sare xam nga la mu def moom itam du dafa jëndal démb bi kër tabax man dafa ma jox appartement si étage bi mu moomal boppam ni ma si suuf yaag sama mag bi ma bokkal ndey ak baay kenn ku ne dafa ko séparé ni ma sa kër ngoog sa kiiru dunda bul fayatu luyaas bul sonnati toogal danaa la jox xaalis nga jënd di jaay nga toog papa fen bul liggéeyati dara kon il faut ma koy tudd parce que loolu la du moom itam loolu la may wax ñoom ñii ñi ma lay tudd yëpp ak Souleymane Tam zéro faute kon ñoom daña ku jàngul respect si sa kër ndey sa kër baay dëgg la doo am respect dëgg la may ñaax nag xale yu góor yi nga xam ne ñoom ñoo ni léegi Sénégal dafa metti dëgg la Sénégal dëgg la bu fekkee Sénégal metti naat ñoom itam nañu nangul liggéey Pël Fuuta yi lu tax ñu am xaalis xale Pël Fuuta yi jaay nangu nañu ko def puus dara di puus dañu koy def yenu ji dañu koy def dafa am xaalis xale bu xale góoru Ndakaaru nag na ngeen ma baal nag samay doom ngeen maa leen jur samay doom ngeen ñu bu leen respecté la ndax man doomu góor laa di woote mais xale bu góor boo si doon jaayaloo dara wala nga yëkkatuloo ko lee teg fee xelam day dem si bu ko gelam rombee ni ko lu tax ngay liggéey bi te xale jigéen dañu leen koy wax yow nag war nga passé nag wax dëgg yàlla di jaay wala ngay kii nag nga dégg loolu xale jigéen boobu wax la loolu te bu ngoonee mu laaj la xaalis
man danaa nekk xale bu góor xale bu jigéen man nekk yaram rek naan ko lu tax ngay liggéey naa nga mën a boo ma ko waxee ma sànni la fële liggéey jox sama ndey ak sama baay xale yi liggéey leen jox seen ndey ak seen baay seen yaay waaw képp ko saaga saaga nit nag saaga ndey nit sa yaay nga saaga kooku day fayu te mu fayu sa yaay nga saaga jërëjëf xam nga lu tax ma ni la jërëjëf Mamadou Pène ndax temps bi ñu dese bari dama doon bëgg nga waxaale ci trésor mais da am na fa 1 minute ñu mën ko delloo ma delloo la ko parce que aussi ndaw réew la mi ngi defar ay savon di ko jaay di defar yoo xamante ni ak huile yi nga xam effaceur yu baax a baax macha allah lan ngay wax ci ki nga xamante ni mooy nag borom kër gi soxnaam la xanaa xamoon li tax si Cheikh Souma tuddee trésor yii toog yii nii moo tax Cheikh Souma tuddee ko trésor mel woon nii mu mel dafa am xel composé moom jabar gi si boppam moo composé yii yëpp defar ko essayé que si yaram moom si boppam déglu ma wax trésor essayé wul kii si beneen doomu aadama si yaramam la ko essayé ba pare mu xam ne impact mu door koo tudde liggéey moo tax jëkkëram di ko wax trésor yii mu composé yëpp produit bu baax la yii yëpp produit bu baax la góor mën na ko sangoo balaa yi góor da koy sangoo jigéen da koy sangoo déggoo ma wax naan li ne caa dina tëj doomu aadama bul boobu bopp ba gis nañu koy sangoo. jërëjëf. am na beneen nit koo xam ne nag nee na Somo TV dafay ñëw wax ak Somo TV ndax nee na dégg na Somo TV télévision internationale la. dama am ko fukki baax ma mayoon la 1 minute. waaw mayaat na benn 1 minute bi. muy directeur bi nga xam ne moo yore saabu Sénégal. yaa ngi dem di nga dem saabu Sénégal ma nga si Somo TV man mii nekk Somo TV man dama màgg ko ñu kukk léegi xeesu. mais tike. jiw mu ma xeesal de saabu Sénégal dañu si defar ñeenti saabu. saabu bi. qualité la ko defaree. qualité simple benn mu defaree ko carotte simple. benn mu defaree ko aloe vera bi faj. benn mu defaree ko kii nañ ko waxee sax beneen bi. aloe vera ak beneen bi nga xam ne dañ koy togg di ko naan sax te mu leen. bante yooyu. bante maare déedéet du bante maare aloe vera. waaw. yooyu yëpp la ñuy defaree saa boobu te nee na dana wax ak Somo TV. parce que gis na saa boobu na mu jigéen. léegi nga gis nañ loolu da nga koy tënk foofu bu ko defee bu ñëwee ba ñu waxtaan ak moom bu ko defee mu am rubrique boo xamante ni day jàll moom du benn mayoon naa la fukki paan nga jëlaat ñaari minutes yooyu nag ma daal di jox moom ma ngay mu tàggatoo. waaw ma tàggatoo. waaw ba dimanche incha allah. waaw léegi mooy tàggatoo sama jabar bi nga xam ne moo ma yoroon maag démb bi ñoom ñëpp muy jabaru démb bi. muy Kouna Wade ak njabootam yëpp maa ngi. macha allah yàlla ko yàlla dëgëral. te yàlla yàggaleen. amiin waaw ak sama doom yoo xam ne nag dafa ma lakkal xam nga lu mu ma lakkal. di ma jox xaalis. Ablaye Seck Ablaye Sow yow moom ku nekk xam ne maa ngi yow yaay sama lépp fépp sama lu nekk fu ne yow xam nga xam naa. jarul may wax sax li nga may. jërëjëf merci beaucoup Mamadou Pène. merci beaucoup Mamadou Pène merci. am nañu mbégte à chaque fois man damay bàyyi. muy tàggoo day jël juróom-benni pan laa ko doon mais tey am na fukki pan ak ñaar moom la sotti waaye noonu la ñuy bàyyi moom ñu bàyyi leen a tàggatoo. ndeysaan waa jërëjëf Aram balaa maa tàggatoo naa damay coomte rek ci li mu jotoo wax. naan maanaam sànq ci ndaw yi nga xamante ni dañuy xeeb ay métier. dëgg la loolu tubaab bi wax y a pas de sous-métier. nit métier di tuuti nit mooy tuuti rek. wallaay ndeysaan. sàcc daal la bon. dëgg la de. waaw donc sax amaana nañu ko def métier sax di seen bopp kon boo defee leneen. mën nga cee tedd te lu lay doon day lay lew te du am problème. donc mu si defee ay noom yu nit ñu baax la fi. wallaay ndeysaan. amaana xaw ma ñëpp miinu ma ñëpp sax booy xool. mais dinaa ci am mbégte ni mu la tuddee parce que kuy def lu baax da koy fësal. nit ñi xam ko xam ni kii day def lu baax. keneen mën cee roy. loolu dafa am solo doyen. macha allah mais seen moom ñëpp xam nañ ni artiste comédien la waaye. am na benn taxawaay boo xamante ni ñëpp xam nañ amul benn artiste booy def fii ci Sénégal di wax seen nii la mel ñu naan la non xam nga premier mot bi lan la bari na jàmm te day dimbalaate. loolu ku mu doon sa woy santal yàlla. macha allah beneen bi ci topp suñu jigéen la Dieye Astou Sarr comme ni nga ko waxee. ci dundu Baye Dieye bi dañ daan dégg mu koy tudd lu bari. wallaay
bu ñu jógee foofu yow ku mel ni yow da koy tudd ak yeneen mag ñi nga xamante ni ñoom moom du jaag ak Pape Demba Lam ak ñeneen ba ci lépp ñi nga xamante ni ñoo bokk génération da koy tudd. lu baree bare. macha allah yow nag li mu def dafa rëy. xam nga merci. waaye ku deful dara doo ko dégg. ku amul respect loolu cër boobu. mooy delluwaat ba tey. xam nga ni Mamadou Pène jee associé bu jëlee kër ne la kër gi appartement bi yaa ko moom yaa sama frère kooku jox na la cër. te cër boobu yàlla na ko yàlla. wallaay jàppal ni moom na jàpp ni nit ñaa ngi koy ñaanal ku mu gis ak ku mu gisul ku mu dégg ak ku mu jéggul parce que def lu baax nit ku koy def ku ne jàmm rek ngay am incha allah te di nga ko am soobee yàlla. léegi bu ma jógee foofu dana wax sànq ci cër. ñu wax ci ñu nekk ci diaspora ñu samay xarit. ñu foowandoo màggandoo ma cité leen. waaye dafa am ñoo xam tamit dama nekk ak ñoom fii di dund ak ñoom fii. ñu jox ma seen tamit ma nekk ak ñoom ñun tam war nañ leen. ngeen joxante respect. li am solo la parce que le président Mamadou Ndiaye. mon ami mon frère. kooku mooy séeri Binta yaa ngi dégg suñu frère la ku mel ni Alassane Touré mu ngi fi. ñoom Dahiru Alioune Diagne. Ba Gueye Djibril Diagne. mon ami frère. yow aussi say fan léegi ngi bëgg a. voilà non mais c'est normal ak mon ami le président Leyti Fall. wallaahi waaw kay. l'homme incontournable. l'homme de tous les temps. kooku mooy suñu kilifa ñun ñëpp tey jii moom la yàlla def. gis nga ay at yu bari. taxul ñuy wax. affaire yi du cay at. xel moom nee nañ nag ay at yu bari tam dana toog xel. mais voilà mais nag fi may cité. mooy dañuy suma benn cheikh suñu sëriñ. xale la ay atam néew na waaye am na xam-xam macha allah dañ koo seetam mu ngi tudd Cheikh Abdoul Aziz. bu ñu nekk fii Pikine Médina. dama fay ànd ak yéen ñu dem. ñaanal ñu doog ci kër ba ay ñas yi. xale la waaye tey jii boo demee xam ni waaw boo demee di nga xam ne kii xale la waaye am na lu yàlla def ci moom. am nga lu c'est pas facile. maan moom dañoo yarandoo bokk ci benn kon Médina Gounass bi wax ma la bu mag bi nekk fii. booru ñetti mbaax voilà. Abdoul Aziz Cheikh Abdoul Aziz kooku ko déggul wala ku ko gisul dégg nga moom dafa jóg ci waa kër Baye la Cheikh al Islam. kon yàlla ñu yàlla defal jàmm en tout cas kontaan naa. di ko ñaanal sama njaboot sama soxna Aïcha Ndiaye. sama doom Koumba Gueye. donc sama doom Leyti. sama doom Gora. waaw mais c'est normal c'est ma famille quoi. samay sœur Koumba Gueye Yacine Gueye. ñun ñëpp samay xarit lañu samay rajo lañu. di jeexalee fenn. mon ami frère le PDG. mon ami frère le PDG Cheikh Somo Sarr. merci beaucoup. l'homme incontournable koo xamante ni wax dara booyul dara ki wax sama rakk la ko ànd ak loolu fukki at xam nga ni. xam nga daal Cheikh Somo tudd Cheikh Somo. yéen xam leen loolu. ba muy xale dafa bëri woon semaine. xam nga Cheikh Somo. voilà kon moom it série trésor bi nga xamante ni moo fi nekk yu baax yi. nga xamante ni moom it suñu soxna si boolewul dara ki wax xam nga ni produit moom. wax dëgg yàlla man sax bari man moom saabu ordinaire laa doon sangoo mais comme yii am na fi moom dinaa commencé de sangoo yi parce que ni ma ko gisee nii wax dëgg yàlla ak xet gi ni muy dégager nii rek xam naa ne am na solo kon nag kontaan na waaw moom gis naa ko moom gis naa ko même soo somo mi mu ngi ci derrière kii bi mu ngi ci ginnaaw caméra yi mais jamono jële meluloon nii mais fan yi soppeeku na xam naa ne la voilà kon kontaan naa merci beaucoup macha allah ñu ngi am mbégte ci yéen ak kontaante bu baax a baax yow ak Modou Pène ndax Modou Pène wàll na la nag ci paan yi bari yi nga xamante ni moom lay séddale ñu am mbégte bu baax di ñaan taxawaayu yàlla na yàgg ànd bi yàlla ko yàlla saxal ndax loolee moo am solo tey jii disponibilité bi ngeen am à chaque fois di ñëw ci Samo TV ci émission bi nga xam ni mooy li ci diaspora macha allah àddina di ko seetaan ngeen ciy wax nag waxtaan yu am solo kon nag ñu ñaanalaat suñu ñaari waajur santaat leen bu baax gërëm leen daal di sant itam kilifa diine kilifa aada ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi yàlla yëkkati leen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaso yi yàlla génne leen ndax amaana buñ fa génnee yàlla buñ fa delluwaat waaye nag ñu daal di kontaan bu baax nuyu daal ba Sakho Espagne Mara Mbaye nuyu waa Akhlu Kursu yëpp ñu am mbégte ci ñoom ak kontaan ci ñu nga waalo nag yow xanaa fara jow ma jow xool laajte jow ma jow xool yow ma jow bolo ñu ko wala ñu jënd jam jaakaar bakkan wala gépp ma leen di nuyu waa Thiaw Omar Sarr sama papa nijaayam la ñu ngi nuyu waa Waalo di nuyu sama famille bàjjen sama famille papa di nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm ak salaam di nuyu nag Cheikh Somo di ko ñaanal itam télé bi yàlla ko yàlla saxal
yàlla ñu yàlla boole ñu ànd te ànd bu ñu dul tàggoo. incha allah yàlla ñu yàlla musal ci saytaan yi. yàlla defal ñu jàmm waaye soxnaam su baax si teg savon yu baax yi. effaceur yaa ngi nii. doo am benn koor bu lay sonal. en même temps savon yaa ngi nii. boo koy sangoo da ngay belli. man bii nag laay sangoo. bii xam naa ma bëggee mën nga ko jël. nga yóbbu ci Aïcha aussi. Aïcha di ci sangu. dina am solo Mamadou Pène ki ma la bëggal aussi di ci sangu. man waxuma sangu de waxuma sangu. xaaral ma ñëw. xam nga ma bëgg balaa ngay non tàggoo ma wala aral tàggoo mais man dama lay dafa tàggoo ma li may wax nii. li ma bëgg a wax aussi dafa am solo. waaw d'accord d'accord parce que xam nga lu tax. non du ma ko waxaat. Mamadou Pène. dama yàgg. Mamadou Pène. tey li nga xam ne Dieng Astou Sall defal na la ko. ma daal ci ñëwaat dama am émotion bu doy waar. parce que Mamadou Pène baax nga. Mamadou Pène oyof nga. tey bu la Dieng Astou defalee teraanga àddina la ko defal. àddina la ko defal kon yàlla na ko yàlla fay. yàlla jàppale ko. mais aussi Dieng Astou bëgg nañ nga dugal sa loxo ci Samo TV. parce que c'est très important. ñu dañ lay topp. ñu ngi lay topp bëgg nañ nga jàppale ñu parce que Samo TV dafa laaj jàppale. président xam nga sa bopp duma tuddaat sa tur jàppaleen ci. des na ci war a jàppal moom laa la bëgg a wax. may bari du waxal ñu dégg duma la ko joxaat. président de la république déglu ma bu baax monsieur le président de la république man Mamadou Pène maa retourné na jàkkaarloo ko. ayca. 1000 nangam 1000 logements yi nga def. ñun artiste comédien yu mag yi kenn ku ne. man maa la ko sant si jëmmee Rasulullah. artiste yu mag yëpp woo leen nga jox leen ku nekk kër mu dugal si njabootam. te yàgg nañu ko tudd ni Macky Sall dana def 1000 logements yi dana si jox artiste comédien yu mag yi nga xam ne dañuy yàgg a sonn si art bi pour nga jox leen kër jox leen caabi. man nag man en tant que Mamadou Pène man maa la ko man nu nag yow la woon sa Fatick man Baye Ili Sën ba Jaxate kii Sidi Niang Najaay Youssou non ñun nga daan déplacé fii nu lay animé sa Fatick léegi nag li ma bëgg nga fayeenu loolu sa Fatick mooy nga jox nu kër. wax naa la ko def madame Faye madame yow xam naa la bu baax. madame Kay. madame waxal ak président mu jox nu kër. dañu bëgg kër nag léegi wax na nag wax naa ko man maay magu artiste yi mag yi maay seen mag wax naa la ko de. dimanche ñu defaat ko rek ndax noonu la ñuy daal di gërëmaat ki nga xam ne mooy ndayu réew muy Marème Faye Sall. gis nañ social bi nga xam ne mu ngi koy def ci réew mi mu ngi dégg lu nekk mais du tontu du yëngatu. ngi jàppale. ki ñu feebar moo ci aay ngi jàppale kon. amaana ku def lu baax danga ko koy waxal ndayu réew la. kon jërëjëfatee ñu kontaan daal di leen may à dimanche prochain incha allah waa diaspora merci beaucoup. bye bye.